Ahmed Aïdara. bismillah tey la tey de 8 mars ba bisu jigéen ya tribune yéene kaay ne bisu talaata ne day waaw ba bisu yoonu yàlla tey ma ne la ñaari téeméeri at la wax te jigéen ñi nag ñi ngi xeex ngir lu leen jëmale kanam ba léegi di lée wàllum émergence Antonio Guterres mi nga xam ne nag moo jiite way mbootaayu xeeti secrétaire général ONU day waaw nee na gis nga bu mbir mi continuer ni la day ngir jigéen ñi nag maanaam moom seen bopp kon ci lu jëm ci wàllum koom-koom ba gab yi dox seen diggante góor ñi kon daal di dañ day waaw ma ne la danañu dundaat lu tolloo téeméer ak juróom-ñaar fukk kon ci ay at la ilaha illallah ma ne la 170 ans tubaab baa ko wax les ko yéene kaay ne xoolal ma rapport 2018 bi lé ANSD kër gi ñu dénkoon wàllum statistique ak démographie waaw ci xëy mi heure de travail ak li ñuy fay góor di ko fay jigéen waaye diggante bi ëpp na parce que cadre supérieur day waaw ma ne la abi lu tolloo fukki millions ak benn yu tegoon ñeen fukki junni góor dana ko fay ko laa la wax waaye jigéen day juróom-ñetti millions yu tegas lëf la way samba ma ne technicien supérieur ak cadre moyen góor ñaa ngay fayee ko 684 493 jigéen ña 569 559 waaw lii nag mooy lan demal ma ca grande moyenne ba ci petite entreprise yi lée li góor ñiy liggéey jigéen ña liggéeyuñu ko lu tax moo ma jaaxal critique yéene kaay ne en tout cas 8 mars bi day waaw ñoom jigéen ñëpp ay première dame lañu loolay dëgg te gis nga nag ëllëgu mim réew jigéen la ëllëgu nation jigéen la enquête yéene kaay ne waaye am na ci ay jigéen ñoo xam ne day seen biir néegu sëy waaw lañ leen di def doy na waar miti na di leen dóor di leen mitital te mënuñoo tas ay waay ji toog ca biir sëy ba rek manger pour ne pas mourir vox populi ne maître Madické Niang day waaw ba muy dajee nag ay jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci coalition ba waaw nee na leen pare naa de ngir xeex yi di ñëw waaw te danañu ko gagné toj ko bam ni rajax maître Madické Niang delloo na njukkal nag tata xujja loolay dëgg maître Madické Niang yamu ca ndaxte maître nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di yàq sama der ak di ma yëkkat ci gaalu xat yëpp jéggal naa leen ñi ma doon yàq yëpp jéggal naa leen waa ñan ñoo bëgg a yàq premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne ubbil évidence seeni kaay nañu ay lobby la de lañ bëgg daal mooy liquider kon premier ministre Macky Sall bi la ay faucon ndax lu waa ji lañ bëgg te Mohamed Boun Abdallah Dionne day feebarul raful dara dalu ko waaw lu tax ñu bëgg fee jëlee te nii ñuy wax sax nag waa jàng mission yéene kaay gi ne Khalifa Sall day waaw démb la def nag ñaari atu yàlla ci biir kaso bi la wax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay farandoom day ñi ngi xeex ngir ñu génnee ko fa sur saane même Khalifa Sall ci boppam kon démb day bind na ci tweetam jàpp ne teg loxo biñ ko teg loxo li ne day jaarul yoon te nguur gi la moom xaaf yamu ca ñaari atu yàlla day nee na njàmbaar rek courage am ngor dignité xeex ak lii nga xam ne kon yëpp ci ay doole la maa tey mbirum arbitraire la Moussa Dine ci vox populi yamu ca ndaxte nee na mbir mi nekkul rek di sàkku ngir ñu génne Khalifa Sall ci kaso bi de déedéet du loolu mbir mi daal cëru Macky Sall la responsabilité wu Macky Sall ginnaaw ba mu jëlee nag ab dogal ne na ko dugal ci biir kaso bi lee waaw moom Macky Sall nag na xoolaat kon fa muy jaar matukaay ya ca war ngir génnee Khalifa Sall ci kaso bi laa la wax Moussa Dine yamu ca parce que waa ji nee na xoolal ma maire bu Ndakaaru Ndiaye Diop ci premier mandat wu Khalifa Sall na mu meloon da doon dàkk di jey jekk lool liggéey ba mbaax waaye fi mu nekk nii maire bi jafe-jafe yi muy dund ni la ëpp na Kumba Sall jigéenu Khalifa Sall la ci réew mi quotidien ne ñun dee adduna du yàgg moo ba ñu tàllal loxo Macky Sall naan ko dimbali ñu nga génnee Khalifa Sall ci kaso bi jamais mukk ci këru adduna jamais duñ ko def nañ fa bàyyi Khalifa Sall li wóor ba wóor mooy danañ ko fa mos a génnee ji laa la wax Kumba Sall ay wax du sama kàddu te évidence seene kaay ne en tout cas élection député yi ak local yi nga xam ne kon nee nañ dañ koy boole day député Malick Fall nee na d'accord uma ci proposition Aïssata Tall Sall boobee parti socialiste tamit d'accord ci de déedéet ci le quotidien yéene kaay waa kër Ousmane Tanor Dieng nee nañ loolu débat bu amul njariñ la inutile inopportun Aboubacry Sow ci réew mi quotidien waaw nee na commune mairie nekk ci département bu Podor na fa Macky Sall gagné day gagné wu ko fenn ci Sénégal laa la wax 96,9% ëpp na El Hadj Dia responsable APR ci direct info day nee na danaa leen expliquer day lan moo tax ba Macky Sall mi la gagné ca diwaanu Bambey El Hadj Dia waaw wéeri gis bokku ca réalisation yi fa président Macky Sall defarax PUDC plan Sénégal émergent ba piste de production ya forage ya bourse familiale ak yeneen sax lii mooy yaay kon askan wi la ba ñu votel Macky Sall laa la wax El Hadj Dia yamuta ndaxte nee na Macky Sall daa wane ne kon ab homme d'état la pire man nag dama mës a nangu ne doomu Bambey laa jàpp la jéeri yamu ca parce que El Hadj nee na comme que ñun nag suñ produit bi la daa neex a jaay lool moo tax ma leen di xamal ne élection yii di ñëw di localité bi tey dañu koy gagné waa ji ne waaw te gis nga élection locale yooyee waaw Alioune Sall tey commencé naa dund ay jafe-jafe de mobile exclusive yéene kaay journal bi ne tojaange yi nga xam ne nag moom la Alioune Sall nekk day la Diop ak Racine Talla waaw ma ne la fipp nañ gars yi de nee nañu waxtu wi nag jot na ngir Guédiawaye goo gaye ay doomam yore ko yéex ngeen koo wax loolu dëgg libération yéene kaay ne gis nga Guédiawaye googee waaw ka fa nekkoon maire di Cheikh Sarr la dal Abdoulaye Timbo day dal na ko de ci yorin gu bon maa la ko wax moom i day chambre de discipline budgétaire bu cour des comptes waaw jaar na fa de yorin gu bon te stade Amadou Barry ci ay politique bi lay critique yéene kaay
ne Idrissa Seck day dana wax dafa jot de ma ne la pataaralam nga kon dana ca génn de ci woote bi nga xam ne Macky Sall woote na ko waaye tamit nitam yi nga xam ne kon tegoon nañ leen loxo ni la libération yi ne kaay ne apprenti taal ka turé wi audio ba nga xam ne kon te lañ ca doon wax ngir taal station Total ya ak magasin Auchan ak agence Senelec ya waaw Khadim Fall day mouvement taxawu Touba ak Jili Jaxate mujj nañoo nangu de defeere nañ leen ne dañoo bëggoon a yëngal réew mi la ak indi fit la kay Le Soleil yéene kaay ne nees def nag ba am ndox mu neex day ci Ndakaaru njaay jël joo juróom benn forage ñi ngi koy defar ngir ndox dootul ñàkk yéene kaay ma jamal jaa ngi ne contrat au Suez ba day tàbbi na géej mar day taali ARMP nee na nañ leen càmbaraat nag xaalis ba évaluer ko réew mi quotidien ne déet ARMP kay daa bloqué Suez laa la wax évidence yéene kaay ne Senelec day lancé nañ seen plateforme de recrutement pour les jeunes wutal xale yi liggéey alhamdulillahi rabbil alamin dama ne Amadou Makhtar Cissé day directeur général du Senelec waaw moo ko lancé ca saasa jël nañ fa juróom fukki ndaw laa la wax ngir wàllum contrat wu liggéey ak stage tribune yéene kaay ne Jamra day xar na ñaar maar day taali Abdou Latif Coulibaly day ndoon lim fi bàyyi da nga koy yàq de Vox Populi ne Imam Massamba Diop day ak Bamar Gueye ñooy xëccoo ndoon lu ko Abdou Latif Gueye ba alaaji Jamra day warta am benn jafe-jafe buñ ca waxtaanee solution am ca de boo paree ma ne la alaaji tëjal. Ce programme vous a été proposé par Emirates. Aztec